Serigne Touba bi muy tukki ci géej gi fu masaa toll ci jamono day mel ni alxuraan day wax ak moom ci étape yépp nag ba ni mu dégg si ba ci listixaar yi muy def ci biir alxuraan daf koy wuyu da koy wax ak moom loolu buñ gënee xóot ci waxtaan wi dana feeñ. mu doonoon koo xam ne da doon ñàkk alalam ci alxuraan yaakaar naa Serigne Moussa andi na ci lu bëree bëri ci dund gi mu doon dund alxuraan ak alal gi mu ci doon def. am na fi Serigne Moussa wax ne déglul ma jooyle alxuraan waayam ju mat ja barañaan da koo defoon ab kerkeraan di dem di dellusi dinu wax daal ne moo ko la deeti def ci taax di sotti lat koroñ ju baax boole la teg ci lal bu baax di dem di fanaan ci néegi ñax mu ne moo ko la deeti jëndulu moo ko la deeti jàngalu moo ko la deeti bindulu bu ñuy nelaw mu di la wax ku deeti jàpp ay junneem di def ci yow mbaatey gëléem te def la koomam jamonoom ku ko fi xam na ma ko wax kenn xam ko ku deeti fab limab kurus ci xeeti xaalis ak wurus di sànni gaa yee koy durus di ca raaxalee tabax Sëriñ Tuubaa daana financé ci ñi ko daan jàngal alxuraan ak di ko bindal alal ju bare ba ak bi ci jëndal leen ay kër ak takkal leen ay soxna Sëriñ Moussa continué di wax ne moo jaaraku dee ci listixaar ci alxuraan di tuddi saar di tuddi laaya di xibaar bala la yàlla lii la wax Sëriñ Tuubaa listixaaram lépp ci alxuraan la ko daan def te su ko listixaaree rek alxuraan da koy wuyu ca saas Sëriñ Moussa continué ne mbaakol di bind di ko yëg gànnaar di bind di ko yëg saalum di bind di ko yëg muy jënd ay mool di jarax liñ daan bind lépp di ko yëg da ci daan boole di jëndi mool di ko rax di ca rax di ca boole Sëriñ Abdou Lahad wax na ne am na bis boo xam ne Sëriñ Tuubaa wecc ko ne juróom-ñetti téeméeri kaamil ci benn bis juróom-ñetti téeméeri kaamil Sëriñ Moussa continué di wax ne boo féete woo di ko bindal mu féete woo di la dundal boo koy bayal di ko bindal mu sàkk ñuy bay di la jox dégg nga Sëriñ Moussa continué ci sëriñ bi wax ne di la defal can ak jigéen labat ko yot la doo ko miin te gàddu say mbir nga ne ñuun mbaa nga ne gumm nim bi tax dégg nga nee na boo ko nekkaloon ci alxuraan dala daan takkal soxna lépp lu waroon ci yow da ko daan def ci Yàlla moo tax Sëriñ Moussa di wax ne cey su ma yëgoon jëndi mushaf su ma yëgoon bindi mushaf su ma yëgoon dëju ba xëx su ma yëgoon mutu la wax te su ma yëgoon damay dëju di bindal Sëriñ Tuubaa ba xëx ba tële kon loolu rek suñ fa yemoon dinañ xam ne alxuraan ki ko moom mooy sëriñ bi ndax nag da koo defal lu jar moom ko li tax sunu borom sëriñ bi bind fu bare bari wax ne sunu borom moom loolu ma alxuraan loolu rek la dafa liggéeyal alxuraan ba mu jar ndax yaakaar naa ne Sëriñ Moussa mi ngi nettali ne bayit woowu ñuy wax ne kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillaahi bihi shakantu mooma xasida jaawara te la ko waraloon mooy biñ ko yóbboo ci tukki bi tamit dama nekkoon da doon taw bu metti da doon taw bu metti te dara tiimu ko
da doon taw bu metti te dara tiimu ko Serigne Moussa wax ne keroog Serigne bi dafa dajale téere yi daal di koy takk ba mu dëgër mu jël kaamil yi yàlla ko taw bi sotti ko ci kawam keroog nee na Serigne Moussa nee na keroog la ko boromam jox barkeb alxuraan keroog la Sëriñ Tuubaa wax ne kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillaahi bihi shakaltu nga xam ne moom ak xasida jaawal noonu la ko Sëriñ Moussa indee bu fekkee ne ñëw nañ ci comme li ma waxoon léegi nga xam ne bi muy tukki si géej gi fu mu fi toll rek suñu borom day wax ak moom ci alxuraan ba ci waajtaay wi sax ba ci noonu yi nga xam ne doon na dajeeg ñoom listixaar la daan def seen diggante ak ñoom yaakaar naa noonu boobu ñuy wax duudu ma mbay bi mu dajeeg moom kaamil bi la ubbi Sëriñ Tuubaa nee na bi mu ubbee kaamil bi damaa yem ci bashiril munaafiqiina ma xam ne sunu borom lijjanti na sama mbir ak moom moo tax mu Sëriñ Moussa andi na ko bi muy wàcc ci tukki bi ci wax la ne rek alxuraan sëriñ bi suñu borom dafa laxase alxuraan ak sëriñ bi ci ay mbiram ndax Sëriñ Moussa dafa wax ne yenn bañ ñoonoon xutbu ya ak labdaaliya ci attanuñ ko moo ko fa raw gaaya dëngañ di wéy te tawatul balaaya suratul aawaani la am ci laaya kon benn ngoog nee na bi sëriñ bi déparé war a tukki suñu borom xamal ne ko ne suratul baqara na aaya ya toll di 2 téeméeri aaya ak juróom-ñett fukki aaya ak juróom-benn moom la fa séenee yàlla moom la fa séenee teg ci ay natt te natt bu nekk Sëriñ Tuubaa nee na xayru xuruuji ruuhi moom la lu dul génn ak roo rek natt boobu moo la gën a diis kon benn ngoog ci Sëriñ Tuubaa suratul baqara moo doon natt bi mooy natt bi moom la Sëriñ Moussa wax mbokk yi loolu metti na 2 téeméeri nattu ak juróom-ñett fukki nattu ak juróom-benn te nattu bu ci ne dee rek la daw sëriñ bi moo ko wax kon fu mu toll rek loola day ñëw alxuraan day ñëw wax ak moom xam ngeen bi mu demee Mbàkke Kajoor Mbàkke Baari doon fa néegi nattu ba ndax Mbàkke Baari la demoon doon fa néegi nattu ba ndax di ko suñ borom waxanteeg moom xamal ko ne sa dëkk bi foog nga génn ko ndax yaa xasoon a ñaan benn balaa wala benn musiba du la fi fekk kon da ngay génn sa dëkk bi ci la génn doo ko dem Mbàkke Baari ngir néegi fa nattu ba waaye ba mu demee Mbàkke Baari yàggul dara nattu bi daal di ñëw bi nattu bi ñëwee nag alxuraan waxaat na ak moom foofa biñ demee ba tollu jéewal alxuraan waxaat na ak moom bi mu demee ba tollu jéewal ci suratul Anfaal daa wax ne yaa ayyuhal lazina amanu izaa laqitumul lazina kafaru zahfan falaa tuwalluhumul adbaar ci suratul Anfaal ay jooju mooy bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak sahaaba yi di xeex taxaw ci xare mbooloo mu yëpp di bari lool suñu borom di soññ sahaaba yi di ko jaarale ci Yonent bi daal di wax ne yéen way gëm yàlla ñi bu leen wan gannaaw mukk bu leen daw mukk saa yu ngeen dajeeg yëfar yi da ngeen yeesalaat seen pas-pas waaye bu leen daw bu leen wan gannaaw ay jooju la sunu borom wax ak Serigne Touba bi mu ñëwee jéewal naka noonu bi mu demee Ndar pour dama bëgg a wax rek Serigne Touba ni mu jaxasoo ak alxuraan
ak ni ko alxuraan gungee ak ni mu doon sukkandikoo alxuraan bi ñu demee ba Ndar suñu borom waxaan naa ak moom ci suratul Anfaal wax ne wa is yamkuru bika allaziina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yaxrujuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriin loolu itam bi nga xamee ne yéefar yi lan nañ ay pexe ci yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ngir war koo faat ci la aaya jooju wàcc nga xam ne kon tey mi ne li ñëwoon ci yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam moo ñëwaat ci sëriñ bi suñu borom waxaat ak moom foofu daanaka ko yëpp yi de ñu ngi fexe ñu ngi ci seen ay pexe de waaye yàlla moo leen dàq fexe yàlla moo leen dàq fexe kon loolu bu ñu ko toppee ba ni tukki bi jeex foofu Sëriñ Tuubaa toll rek alxuraan ñëw na wax ak moom loolu nag suñ koy toppoon ba mu jeex da nga xam bu baax lan moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne yàlla moom loo na ma alxuraan te da ko moom bu wér bu ñu demee sax ci ñum daan dajeel nga xam ne ñooñu dañ daan wax ak Sëriñ Tuubaa daanañ toog ci jotaayu Sëriñ Tuubaa di wax ak moom ci alxuraan nga xam ne lu ñu wax rek Sëriñ Tuubaa dinañ di tontu ci alxuraan wax ne am na naa ko ñëw ci moom di ko wax ne ko ah Firawna de xanaa moom bu ëllëgee day ànd ak ay gaayam rek bu demee ba jub sawara rek daal di wan gis bàyyi ay gaayam jub sawara Sëriñ Tuubaa ni ko ah lu tax nga wax loolu mu ne waaw suñu borom daa wax loolu ci alquran mu ne ko xanaa jàngoo innahu minal musrifiin moom ci way yàq yi la bokk te ku yàq yàlla bëggul ku yàq naar bi doog a mel ni ku ubbeeku doog a xam loolu te naar bi jàng na loolu ba tey te xamu ko waaye gis nga tontu lu gaaw li nga xam ne moom la doon naar bi loolu nag li muy wane rek mooy jekk goo xamante ne kii Sëriñ Tuubaa jekk woon na ko alxuraan su ko defee ba léegi suñu ñëwee ci ñi gën a ràññeeku ci ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa tegoon na alxuraan ci seeni loxo bokkoon na ci sëñ Daam Abdourahmane Lo kooku Sëriñ Tuubaa daf ko féetale woon njàngaleem alxuraan may ko ca may yu bari nag ba wax ko ne képp ku jóg ci sa tànk yaramam araamal na sawar te loolu Sëriñ Abdourahmane mi ngi ko amee ci sababu ndigalul Sëriñ Tuubaa ci alxuraan loolu Sëriñ Tuubaa rek koo ko mën a am wax na ko ne Abdourahmane fàggu naa ci suñu borom képp koo jàngal ba muy jeex kenn du ci dem safara yëkkati na ak njabootam may ko ba ne ko sëñ Abdourahmane sama doom yi jigéen ñi day bu daganoon ma boole leen ci génn góor yëpp yaa leen di jël su daganoon ma boole leen ci génn góor yëpp yaa leen di jël moom sëñ Abdourahmane loolu nag lim lay jàngal rek mooy kon Sëriñ Tuubaa tegoon na alxuraan fu kawe foo xam ne ñun war nañ koo xam ndax li ma waxoon léegi ci waxtaan wi ci tàmbali bi mooy jamono ji am na ay kuréel yu sosu yoo xam ne ñu ngi jiima saboté alxuraan di jiima wàcce alxuraan loolu nag du jaaxal mag ñi moom waaye gone yi lay jaaxal moo tax bis yu mel nii di ci jàllale lii dana am solo lool dana am solo bu ko defee ñu xam ne kon alxuraan daal moom moo doonoon làq wayu Sëriñ Tuubaa moo doonoon xaritu Sëriñ Tuubaa moo doon gunge Sëriñ Tuubaa fu nekk ci tukki bi lu nekk ci la ko doon def itam ci njubug alxuraan it ci la sëriñ bi tegoon tànkam kon daal day mel ni alxuraan ak sëriñ bi mënee su leen a tàqale
te it moo ko moom nag ndax wane na lu tax mu moom kista bi may indi rek yaakaar naa ñu bari ñu koy dégg ci Serigne Ndiasse Cissé bàyyi Serigne Modou Mbaye Cissé sama ca Njaaréem Serigne Ndiasse ku mokkaloon alxuraan la ba àgg ci bu kawe ba taxoon sax mu wutoon ñeenti xeeti xaalis wutoon na ñeenti xeeti xaalis yoo xam ne da ko takkoon ci aw sagar ëmb ko def ko ci gàddu ko ci magam solaale ko mbubb nga xam ne kenn du ko gis waaye bi mu déggee Serigne Touba ni mu mel ci alxuraan daf ne il faut mu dem gànnaar pour fekk Serigne Touba ba xam moom nan la mel ci alxuraan bi muy accès ba nu yoon teg Serigne bi daf ko doon loo doonoon say tànk mu ne ko waaw man tey alxuraan daal lay wër ku ma ko dàq koo xam ne moom ma dàq alxuraan lay wër mu ne ko xaaral ma ne ko waaw mu ne ko kon fa noo ci toll mu ne ko def naa ñeenti xeeti xaalis yoo xam ne maa ngi nii ma yor ku ma dégg ne mën naa alxuraan danaa fa dem bu ma dàqee ak maska wala mu dàq ma baat bu ma dàqee ak maska ma jox ko bi gën a law bu ma dàqee baat ma jox ko bi ci topp waaye ba tey kenn dàq du ma la Sëriñ Tuubaa ne ko macha allah daan ne ko demal nga bindal ma ak kaamil te gaawal Sëriñ Ndiasse dem yàggul dara mu bind kaamil ba andil ko Sëriñ Tuubaa bi mu ko indilee sëriñ bi teg ko ci dënnam déglu ko ndax moom Sëriñ Tuubaa képp ku ko mas a jox alxuraan da koy déglu araf fu ñëw dina wax ak moom ne ko ñëwuma loolu am na benn kista boo xam ne bu ma ci ñëwoon foofu lay gën a leer waaye nañ continuer Sëriñ Ndiasse mu ne ko yaag sëñ Masamba Diop Sam nu ngeen def seen dëkk nu mu def mu ne ko sureewuñu mu ne ko ñëwal ma yónni la ci ne ko jëlal kaamil bii ak leetal bii ma ko bind boo demee ne ko sëriñ bi nee na nga teral alxuraan Sëriñ Ndiasse daal di wàññeeku dem ci Cheikh Masamba Diop wax ko loolu ne ko Sëriñ Tuubaa nee na nga teral alxuraan Cheikh Masamba Diop ne ko boo ma saa bindal kaamil nit ak nit lu la daa jox mu ne ko ñetti dërëmi nguur daanaa ko ci am ñetti dërëmi nguur Cheikh Masamba Diop téye ko fa ñetti fan reyal ko aw nag di ko benn ba ngeen da jeexee Cheikh Masamba Diop Sam yëkkati ñetti téeméeri dërëmi nguur jox ko daan ne ko delloo ma kaamil bii nag ci Serigne Touba te bàyyi naa mbindam Serigne Touba mii ma bàkkee la ko muy lettre boobu ko Serigne Touba bindoon bi Sëriñ Ndiasse wàññi ko ba demaat ci Serigne Touba daal koy delloo kaamil Serigne Touba ne ko nu ngeen def mu ne ko waaw jox na ma lu ma kenn mus ta jox ci Alxuraan waaye nag daf maa delloo si kaamil ba daf laa delloo si kaamil ba Serigne Touba ne ko waaw kay kaamil loolu nga mujj a wax nag moo tax ma bëgg a wax ak yow daal na ko Ndiasse su ma la ne woon maa moom alxuraan te defuma nii ak yow doo ko gëm alxuraan bi dem na ñëwaat na ci man su ma tëboon ne la maa ko moom rek te jëflantewu maa nii ak yow kon doo ko gëm mu ne ko sikkuwul daan ne ko daan ne njariñal adduna ak barke man maa ko moom njariñal adduna ak barke man naa ko moom foofu fii la mujjee ak Sëriñ Ndiasse loolu dama koy indi rek pour dafa am ci jamono bii nu toll ñoo xam ne loo wax ci sëriñ bi rek ñu koy jéem a dingat te duñu xam lan moo tax ndax ku def ci alxuraan lu kenn mënu waay war nga ko mën a moom ak yu bari yoo xam ne bu ñu ko toppoon du jeex si ma lam ñu dëgg niw moo nekk li ca téeréem ba ne am na benn bis ci weeru koor ba mu amee ñaar fukki fan ak juróom ñaar nee na Sëriñ Tuubaa xëy ñu xëy nuyu si ko fekk mu yor ab jukki bu mag ci ay këyit daal ko yëkkati ko ci loxoom daal ne ndax xam ngeen lii ma yor lu mu ñu ko waaw daa mel ni ay këyit de dem lu waaw
ab kaamil laa ci bëgg bala ñu maa wax ne weer wi feeñ na ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weer ko bala ñu mën a weer wi feeñ na kaamil bi mat waaye sëñ Mat Lamin moom li ko ca yéem mooy nee na bi ñu ko séddalee bi ñu ko joxee ñu séddoo ko ci kanamam li ci doy waar mooy kenn ku ne li nga jël bind nga ko ba mu fees te dajaayam jëm ëpp yéesu sëñ Mat Lamin nee loolu moom moo ci gën a yéem moom te bi dañ ko séddoo rek kenn ku ne dem nee na kenn ku ne wax fa nga tàmbalee ak fa nga yem nee na bi ñu ko indiwaatee maa ngi woon yéesu dajaayam kenn nee na Sëriñ Tuubaa daal jël téere bi daal di taxaw jóg taxaw dox ay jéego daal di alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin ñetti yoon daal ndax mas ngeen a gis ku def lii ci kaw suuf ñu kaa déedéet mbag kon loolu rek ci la ñuy xam ne kon Sëriñ Tuubaa li tax moom alxuraan mooy da cee def lu kenn deful loolu lu mat di waxtaane la ndax dana tax ñi ci yëngu ñu xam ne ñu ngi yëngu ci toolu Sëriñ Tuubaa ndax moom kat daana wax ne jàngalekati alxuraan yi ñooy sama waa kër ndax dafa am benn bis mu jëlee xéewal jox ko kenn ne ko yëtal ma ko sa waa kër kooka yaakaar ne waa këram ñi ci barsàq lay wax mu dem ñëw mu ne ko ana ñoo ko yëg mu ne ko waaw dem naa ca barsàq waa barsàq mu ne ko demal jëli ko waxuma la ñoom man bu may wax sa waa kër jàngkati alxuraan lay wax jàngkati alxuraan lay wax sëriñ bi muy ñibbisi fii ci Sénégal ci ñibbiseem bu mujj gi mu jógee Gànnaar jaar Ceyeen Jolof sañ fa kër bu ñuy wax Daaru Xuddus ak Daaru Rahmaan bi mu déparé foofu di ñëw fii nag ci at moomu ci la joxe ndigal sàkk ñoo xam ne bés bu set dinañ jàng juróomi kaamil mu ànd ak waxtu yi julli juróom yi bu ñu àggee ci bisu àjjuma mu def ko juróom-ñaar ba fii ma lay wax nii tey moo ci mujj sëñ bi 1907 ba léegi ñaata kaamil buñ ko calculé ñaata kaamil lay war a doon loolu dana bari de loolu doon na waar de lu ma ta bàyyi xel la nag ba tey jii kaamil gee gii moo ci mujj li tàmbalee Daaru Muxti ak Njaaréem ak Touba dafaa sax moom ñoom dañoo saxal loolu moom kon mënut a weesu dundal alxuraan moom daan sàkk ay kër di ko wutal alxuraan daan sàkk ay lal di ko wutal alxuraan lépp lu baax moom alxuraan la ko doon yéene alxuraan la ko doon jox kon loolu dafay mel ni buñ ko toppoon fii ba suba wallaahi du jeex ci taxawaay bu Sëriñ Tuubaa taxaw ci alxuraan ba sax man ci sama gis-gis mën naa ne moo tax ñun alxuraan la ci ñu tey jii moo tax alxuraan nekk fi tey ba tey loolu man gis naa loolu ndax nii mu koy dundalee amul kenn ku ko mas a dundalee noonu ba fi mu toll nii kon day mel ni li nga xam ne moom lañ bëggoon dëgg-dëgg buñ ko defoon fi la ñuy fanaan duñ fi jógee day mel ni rek kon dañuy daal di yemale foofu kàddu yi incha allah di santaat nag bu baax a baax a baax a baax di ñaan daje bii yàlla nañu jariñ yàlla nañ ci jëlee njëgalu bakkaar yàlla nañ ci jëlee faju aajo barke alquran barke xasida yi ñoo ngi jégalu nag bu baax a baax sëriñ daara yi fi nekk te di leen ñaanal bu baax suñu borom yàggal leen ak mboolem waa daairatu Nuuru Daarayni yàlla bu dal seeni fan te dëgëral leen wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Dame macha allah. loolu lépp ak jaante moo ko may ak bi nga xamante ni yàlla suñu borom mu ngi koy xamal tukkeem ji ni mu jëloon muy yoonu géej gi xam ne suñu Dame Diop doon notal yaram sànq li nga xamante ni dafa toll si ay téeméeram natt yoo xamante ni dañ ko war a teg
te bu nekk métuwaay bi foo ko takk wees na mu leer na loolu ak jaayante moo ko may di yàlla suñu borom di wax naan inna allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna mu ne yàlla suñu borom dig na àjjana ñi nga xamante ni ñoo jaayante woon seen alal ak seen ngor ak seen diine si yoonu yàlla te maanaam jaayante googu noonu dafa yàgg-yàgg boo xamante ni kenn mënu ko gën ndax keroog bi nga xamante ni yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ngi def xarem boobu noonu ànd ak Seydina Ousmane bi mu demee ba ay noonu dikk si yonente bi naan ko Seydina Ousmane ñii kat ñee jàpp nañ ko te nekkoon li nga xamante ni ay fausse information yàlla suñu borom di leen déglu yonente bi daan ne képp ku jaayanteel man na nga xamante yàlla suñu borom di nga jaayanteel yow parce que Seydina Ousmane ñii suñ mbokk la suñ moromu nit yàlla la kon su ko defee dañ kaa war a jàppale nga xamante ni ñoom ñëpp pare woon na ngeen joxe seen bakkan si yoonu yàlla si la yàlla suñu borom wàcce aayam boobu naan inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allah yadullahi fawqa aydihim mu ne yàlla suñu borom jaayante nag ki nga xamante ni dafa jaayante ak diineem lépp si yoonu yàlla mu ne loxo yàlla mu ngi si kaw sa loxo mu ne yàlla suñu borom dina la dimbali mu leer na la kon lépp loo xamante ni doomu aadama mu koy def ak jaayante la moo si njëkk su ko defee lépp li nga xamante ni sin dam wax na ko fi yàlla suñu borom may ak dégg ak toog mu nekk ak xam-xam li sëñ bi di wax si li sëñ bi di wax si Jawharun Nafis mu ne texe ñenn ki nga xamante ni dafa jàng xam-xam ba pare di ko jëfee Touba li man xamuma bi xel na masa su ko defee ñu jox si Mouhamadou Dia mu indil ñu quelques contributions si li nga xamante ni sin daan jóg moom la doon waxtaanee bisimilah. وإني أعوذ بك وسليتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit yëpp mbokk taalibe yi rawatina waa daara Nuuru Daarayni ñu ngi leen di baax di leen siyaara di leen ndokkeel baax ci bis bu tedd bu barkeel bi di bisu sant Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim radiyallaahu anhu di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu bis bi ak lépp loo xam ne nii rek bis bi ëmb na ko mu yokk mbooloo mi ci saayir yokk ci baatin bañ dajee ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim radiyallaahu anhu mi nga xam ne moom lañ ci sàkk siyaare yooyu ak nuyu yi ñu jiital ci Sëriñ Moustapha mi xam ne mooy borom pénc mi su ko defee mu yóbbaale mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo ci dëkkee barab bi di ko teg ci loxo jëwriñu daayira bi di Sëriñ Cheikh Ndiaye ak ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi Sëriñ Moxtaar ak ñoom Sëriñ Cheikh Ngom ba mu egg ci mbooleem gan yi ak ñi nga xam ne nii roonu nañ tànt bi mu nekk lu am solo rawat na ci dëkk Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim radiyallaahu anhu waxtu bu nekk rek ñuy jéem a jeexal suñu yitte di jéem a jeexal suñu yëngatu ci loo xam ne Sëriñ Tuubaa moom la bëgg suñu su ko defee ci jotaay yooyu ñu ci profité di ci jàllale ay message yoo xam ne Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim moo ñu ko fi bàyyi doon message war a egg ci képp ci ñun koo xam ne bëgg nga dajeek Sëriñ Tuubaa ëllëg kon daanaka loolu mooy solo su fàttali sëñ daam andi ci lu am solo nag loo xam ne xëy na dañoo jël micro bi rek ngir jëfee ndigal waaye lim tàmbalee ba fi mu yem lépp ay bind la yoo xam ne képp ku ci bàyyi xel mën naa defar sa taalibe ci àddina mën naa defar sa taalibe ci àllaaxira li ci am solo rek mooy jëfee ak topp gi yàlla nañu ko ci yàlla defal thème bi mu doon waxtaanee nag muy Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim radiyallaahu anhu ak alquran danga naan mooy thème bi gën a riis ci ñi di ko waxtaanee nit waxtaane wu thème bu ko gën a rëy mawdu bi gën a rëy waxtaanee alquran waaye rawatina alquran ak Sëriñ Tuubaa alquran jullit bu nekk
am na àq ci xam dara ci alquran. jullit bu nekk it warteef la ci lépp lu alquran di digle mu xam ko mu nekk ci la muy tere mu bàyyi ko. jullit buñ ko lépp li muy def rek buñ ko laajee delluwaay bu njëkk bi alquran mooy moom lay joxe. kon benn jullit waru ko réeree tool la boo xam ne jullit ñëpp ci bokk ku ci nekk am na sas wala ci xaar pour nga mën koo bay. tey li tax suñu Boroom subhaanahu wa taala tënk ci liy defar dundu doomu aadama bi nekk si kaw suuf liy defar dundam sama Boroom def ko ci biir alxuraan. ci misaal da nga naan àddina bi dafa nekk dëkk boo xam ne doomu aadama yu ko dëkkee ay nit ñu feebar lañ ay malade lañ. àddina bi ci boppam moo nekk hôpital bi ci biir àddina bi nag di hôpital bi ci la malade yi nekk te mooy doomu aadama yi. doomu aadama yooyu noonu médecin bi xam seenu feebar mooy borom bi subhanahu wa taala. borom subhanahu wa taala bi mu xamee bi mu ñu bindee ba noppi moom mi nga xam ne moom képp moo xam suñu feebar mu bind benn ordonnance boo xam ne ci la ay garab nekk yoo xam ne képp ku nekk ci àddina bi da nga feebar te li la mën a faj mooy naan ci garab boobu. ordonnance boobu mooy alquran. kan mooy pharmacien bi wax nan lañ jëlee garab bi yan waxtu lañ koy jël yan jamono lañ koy jël mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñan ñooy malade yi mooy ku dul yonent bi rek ci malade yooyu nga bokk. ci feebar ñu feebar yooyu nga bokk bépp doomu aadama rek am na feebar boobu. garab bi koy faj mooy ni yonent sallallahu alayhi wa sallam waxee ñu jël ko mooy alquran. moo tax képp koo xam ne nii sa dund alquran nekkul ci wala amatul alquran amatul ko ci finna rek ngay dund te loolu alquran la. loolu si mboom doon junj ca suratu Taha wa man a'rada an sikri fa inna lahu maysatan danka. képp koo xam ne nii da ngaa dummuyu alquran da nga dund bu ñagas dund bu naqadi ci sababu dummuyu gi nga dummuyu alquran. te loolu ci àdduna la wante alaaxira it mbugal mu métti métti mu ngi lay xaar ci sababu gi nga dummuyu alquran. kon nit mëntu mucc àdduna mëntu mucc alaaxira ba noppi fekk mu ngi wan gannaaw alquran. loolu liñ ciy déggee kenn du jàpp ci alquran ba pare di am fitna àddina wala di am fitna àllaaxira. yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy ñëw daf fekk ay lëndëm yoo xam ne nii moo fees tepp ci àddina bi. moo xam nit ki diggante ma boroomam la ci ñàkk koo jaamu waaye yemut sax di ko bokkaale. moo xam nit ki diggante ma boroomam la ci tooñante ak jaayante doole. waaye sama borom bi mu bëggee loolu dañ bi mu yebal yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran la ko jox. avant bi mu ñëwee wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ko saaba yi mbooleem ñu gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam bépp feebar bu alquran fekkoon ci ñoom raxas na ko ba mu set wecc. te mënees na see joxe misaal ñaar benn bi di diggante di lëndëm koo xam ne diggante nit ñi la woon ak yàlla. benn bi di lëndëm yoo xam ne diggante nit ñi la woon ñoomi neen seen i biir. bokk na ci lëndëm yi nga xam ne alxuraan moo ko fi jëmee ci jamono bi muy wàcc mooy tuurante deret ci loo xam ne nii ci ndamu lay tegee wala puugarewu. yent bi ñaari dëkk la am mooy Makka ak Madina. dëkk bii di Madina fekk na fa ñaari gir yu ñu tuddee Awsu ak Xasraj xeex nañ téeméeri at ak ñaar fukk yent bi doo ko ñëw. bi yent bi ñëwee lenn ci Madina daan nañ ñëw di wër si Kaaba bi ñu yónnee yent bi sallallahu alayhi wasallam si mborom digal yent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw dëkk Madina jamono jooju Yasrib la tuddoon di aj si Makka mu oo leen ci diine. bi yent bi rocceekoo di leen oo ci diine lenn ci waa Awsu gëm lenn ci waa Xasraj gëm yent bi wax leen luy diine ñu commencé di ko appliquer dem Madina ñu bari gëm leen gëm alquran ci la finna jooju commencé di fay muy xeex boobu nga xam ne nekkoon nañ ci li taal boobu li ko fay mooy gëm giñ gëm alquran tey jëfandikoo li leen alquran waa ci biir ñuy jëfandikoo li leen alquran waa yent bi yónni fa benn ndongaam bu ñu tuddee Masab ibnu Umayr mu dem fa di leen jàngal alquran
mu mujj Madina amul benn kër booy dugg te doo fekk ku gëm alquran amatul ci Madina kër goo mën a dugg rek bu ñëpp gëmul yonent bi am nañu fa gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yonent bi am fukki at ak ñett 13 ans Makka si borom digal ko mu dem Madina bi mu demee Madina mujj nekk dëkkub lislaam ñi fa nekk ñëpp ay julli lañ ñi ñàkk nekk ay julli mooy ñuy tuddee naafiq yi waaye ñi ci des ñëpp kër goo dugg rek nangul nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëm nañu alquran ci biir naafiq yi nag waxtu wu nekk ñuy fàttali yenn jullit ñi jëf ya xewoon ca ceddo ga ci yow diw mii ngay dimbale tey ngir diina ji ngeen bokk moo rayoon sa mbokk sàngam diw mii ngay dimbale tey ngir diina ji ngeen bokk moo rayoon sa mbokk sàngam ci xeex sàngam ba saaba yi jullit ñi gëm seen deret commencé leen xel ñu bëgg a jàppanteaat seen biir ci jëfi naafeq fàttali gi mu leen di fàttali seen i jëf yi nga xam ne defoon nañ ko lu jiitu lislaam di ñëw maanaam lu jiitu alquran di ñëw ci la si moom subhanahu wa taala yónni Jibril mu réglé jox yonent bi aaya joo xam ne day réglé problème bi gis nga Jibril li mu andi mooy alquran jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi jàngal leen alquran problème bi fay saaba yi gën a bëgganteaat loolaa sabab aaya ji nekk surtout Al Imran wàcc muy wa'tasimu bi hablillahi jami'an mooy leen ci buumu yàlla gi te abdullahi mooy alquran karim mooy leen ci buumu yàlla gi wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu aaya jooju bi mu wàcc ñu ngi ci jullit ñëpp lañ ñoo ko moomale waaye ñaari kuréel yi ñoo ko taxoon wàcc muy xaws ak ñu ñuy tuddee awsu ak ñu ñuy tuddee xasraj ñaari giir la ñu nekkoon nag waskuru ni'matallahi alaykum is kuntum a'daa fàttaliku leen